bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man ci jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi arrahmani arrahim. wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey rek dañoo ñëw ak yéen fas yéene indil benn secret boo xam ne bu am solo la, te mu jëm ci wàllu mahabba. di secret boo xam ne bu fekkee ne da nga am patron booy liggéeyal bëgg mu am ci yow cofeel, wala moo xam sa soxna nga bëgg mu am ci yow genn cofeel gi, moo xam sax sa doom nga bëgg mu am ci yow benn cofeel gi. secret bii du pour ñaar nit, pour kenn nit la koo xamante ni boo bëggee mu attirer attention bu baax a baax ci yow, mooy boo bëggee mu bàyyi la xel, bëgg la lool nga koy def. incha allahu rabbi boo ko defee nii ñu koy waxee rek, incha allahu rabbi kooku nga ko def dina am ci yow cofeel, dina la bëgg mbëggeel goo xam ne dina jégg dayo. muy secret boo xam ne nag bu mat a def la. bu fekkee ne da nga nekk ci benn béréb boo xam ne da nga fay liggéey, bëgg kay kilifa ga bàyyi la xel lool, boo ko defee incha allah dina la bàyyi xel. bu fekkee ne dafa am jigéen goo xam ne da nga ko bëgg lool, bëgg mu bàyyi la xel, mooy bëgg mu nob la lool, boo ko defee incha allah rabbi dina la nob lool. bu fekkee ne tamit da nga nekk ci benn béréb boo xam ne da nga bëgg ñëpp sopp la, boo ko defee rek incha allah dinañ la sopp bu baax a baax. muy secret bu am solo. di defate fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi, koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partagé vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la, te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, boo ñu contacté ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññi. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal ñaan tamit, boo ñu contacté ci même numéro bi incha allah rabbi dees na la jàppale bu baax a baax ci wàllu ñaan. yow mi nga xam ne da nga bëgg ci garabu kàttan yi, muy garab gi nga xam ne mooy neexal garab mus xam yi, nga xam ne ñu bare xam na ko. bu fekkee da nga ciy tëwoo rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi foo mën a nekk ci àdduna bi, incha allahu rabbi da nga ci jot. jaara yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy defar mu jëm ci wàllu ubbiku, wala jaara yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu bayre, wala jaara yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu muslaay, benn ci ñetti jaara yooyu boo si teewoo boo ñu contacter foo mën a nekk incha allah rabbi di nga ci jot incha allah. xanaa di wax ne mboolem mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu listixaar rek mën nañ di ñu contacter ci numéro bi. di wax ne mboolem vidéo boo xam ne tamit dugal nañ ko ci chaîne bi, mu am ci loo xam ne des na leer ci yow, boo ñu bindee say laaj ci commentaire rek incha allah des na la ci tontu incha allah rabbi. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi, fas yéene leen kaa leeral. secret bi musallas la boo xam ne ñi nga ko tëggee ba alxaytu alayka mahabbatan minni. waaye nag ñu boole ko ak ñaari turu yàlla yu am solo yoo xam ne dafay dox ci mahabba,
te yéeme ci lool buñ doon wax turu yàlla yi nga xam ne dañuy wax ne moo gën a gaaw ci bayre wala ci mahabba mën nañoo jël Badduh ak Waduud. ñaar yi képp koo xam ne xam nga yoon wi te liggéey ko loo bëgg ci bayre mën nga ko am. bu dee danga ko jëmale ci wàllu mahabba loo ci bëgg mën nga ko am. muy ñaari tur yu yéeme yéeme. musallas bi boo ko gisee Badduh dugal nañ ko ci biir, Waduud dugal nañ ko ci biir, ak ñaari chiffre yoo xam ne boo xoolee benn mi ngi nekk 24, benn bi ngi nekk 16. mu àndaale ak xaatimu Suleymaan ñëpp xam nañ ne moom am na solo lool ci wàllu àndandoo, waaye boo gisee yoon bi bokkul ak xaatimu Suleymaan bi nga xam ne moom la ñuy kii ci koo xamante ni dafa am lu mel ne ay rab pour nga bëgg mu deñ. bii boo ko xoolee am na beneen yoon, mooy secret boo xam ne daal am gi solo ëpp na. képp koo xamante ni teewlu nga ko nag bu baax jéem a fexe ba def ko insha allah rabbi niñ ko waxee di nga ko gisee noonu. musallas bi nii nga ko gisee nii moom nga koy binde nii, ñu ngi ko rëddee nag wa alqaytu alayka mahabbatan minni defaale ci biir xaatimu Suleymaan. moom lañ defaale ci biir, maanaam ci suuf yi mooy ci ñeenti wet yi boo gisee xaatimu Suleymaan moo ko wër. boo bindee musallas bi nii ba pare kilifa muy patron bi nga xam ne da nga bëgg mu am ci yow genn cofeel, wala sa soxna si nga xam ne da nga bëgg mu bëgg la lool, maanaam mu ndob lool, wala sa xarit bi nga xam ne daf la bàyyi nga bëgg mu dellusi waat bu dellusi ànd ak cofeel goo xam ne dootu la mën a bàyyeeti. fexeel ba jël turam nga dugal ko ci biir bayit xaal bi. na nga jéem a fexe ba bind ci nag ñett boo ko mënee nga bind ko ci. boo bindee ñett yi benn bi na nga ko def téere ndigg takk ko, benn bi na nga ko def ab téere fexe ba suul ko, benn bi nga def ko saafara fexe ba sangoo ko. boo noppee ci loolu dangay werdu astaghfirullah nga werdu ko 100. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga werdu ko 100. pour yàlla wii ñuy wax yaa Waduud moom it nga weddu ko 2000. yaa Badduh moom it nga weddu ko 2000. pendant 9 jours nag 9 jours muy juróom-ñeenti fan bu si nekk da nga weddu istighfar téeméer, salaatu ala nabi téeméer, yaa Waduud 2000, yaa Badduh 2000 pendant 9 jours. incha allahu rabbi boo koy wardu balaa 9 jours yee mat liñ la wax di nga tàmbale di ko gis bu baax. di nga gis ne tur bi nga dugal ci biir léegi ni ma lay bàyyee xel ak cofeel gi muy am ci yow léegi ëpp na. defe naa niñ ko waxee leer na. xaatimu musallas ngay bind boo xam ne ñu ngi ko tëggee ci wa alqaytu alayka mahabbatan minni. am ñaari turu yàlla yu am solo muy Badduh ak Waduud ñu dugal ko ci biir comme ni nga gisa xaatim bi nii. jël xaatimu Suleymaan wërale ko ci ginnaaw. boo defee xaatim yi mën nga ci bind ñett, benn bi nga def ko téere ndigg di ko takk, benn bi nga gas ko ci suuf suul ko, benn bi nga def ko saafara di ko sangoo. boo noppee pendant 9 jours pendant fukki fan na juróom-ñeenti fan bu si nekk da ngay werdu lii. da nga werdu astaghfirullah 100, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 100. yaa Waduud nga weddu ko 2000, yaa Badduh nga weddu ko 2000. lii boo ko defee incha allahu rabbi li ñu wax ci secret bi di nga ko gis bu soobee yàlla. muy secret bu am solo boo xam ne mën naa yaatal, mën naa def lool. am naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu. yow mi bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dees na la defal listixaar bu leer. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dees na la ci jàppale bu baax a baax. bul fàtte di abonné ci seen bi te di partage vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga mën si jot.